mi-temps voilà mbokk yi yéen a ko gisandoo Subatel am na 1 team El Hadj Keita am na 1 team Subatel moo njëkk a dugal ak Matar Diop Subatel ak ki nga xam ne mooy Birane Ndour beneen bii bi nag team El Hadj Keita ñoo ñëw def égalisation gis ngeen ñoom Birane Ndour a ngoog Birane Ndour a ngoog gis ngeen Birane ma ngi noonu ànd ak Matar ñuy waxtaan ah il faut le faire foog ngeen waxtaan Birane ak Matar ak poids bi ngeen pesé ci réew mi Birane Ndour Matar Subatel poids bi ngeen pesé ci réew mi faaw ngeen gagné Subat faaw ngeen gagné El Hadj Keita Birane Ndour ak Matar Diop Subatel poids bu ñu pesé ci réew mi Mbaye Diop boo nee Birane Ndour muy directeur général groupe Futurs Médias Matar Diop Subatel muy grand producteur de l'Afrique de l'Ouest ci benn terrain contre El Hadj Keita musicien y a problème dafa diis waaw Birane ak Matar gagné waaw Birane ak Matar gagné te moom ñi ma fa gis ñi ma fa xàmmee El Hadj Keita ak à la passe jeex na voilà ñoo ngi noonu et le deuxième but de team El Hadj Keita et son team dugal nañu 2 buts à 1 wala El Hadj Keita kurus gi El Hadj Keita ana El Hadj Keita bàyyi ma dem topp ko bàyyi ma topp El Hadj yow xanaa lii nag moom xanaa lii defet la ni Matar Diop Subatel posé waaye xale ba daawal Matar Diop Subatel Birane Ndour ñoom ñaar contre El Hadj Keita kese 2 buts à 1 mais Khalifa lan moo xew Khalifa lu xew Papa Sow mais Papa Sow lan moo xew qu'est-ce qui ne va pas mais comprendre non da moom ñëpp xam nañ fi nga far yow nekkatoo journaliste non si Subatel la ah garaawul on va négocier c'est pas normal ni Birane Ndour posé ak Matar Diop Subatel lii mënta ne il fallait que ñu def poids la ñu posé poids bas foog ngeen di jënd situation bi Matar Diop Subatel ak Birane Ndour contre El Hadj Keita kese problème y a problème de football la non déedéet mënu ma d'accord football la Matar Diop Subatel ak Birane Ndour contre yow kese. non dama leen di gagné wala dégg mais ñii yaa leen mën naa. dama koy gagné parce que dama ko rus sax moom garaawul. non gis naa sax nga doon wax xamoon naa stratégie la xamoon naa la yow saay-saay nga. non mais El Hadj te man li ma ci gën a yéem mooy yow da ngaa toog ci banc yi di leen seetaan. tey dama bàyyi booy yi football mais deuxième mi-temps damay dugg. ci El Hadj ci Matar. da ngaa bëri pexe de yow pexe rek. match baa ngoog de tey yàlla gars yi fii lay xamee ci quart de finale lañ toll waaw foog ñu déggoo c'est vrai il a raison. ah mais il a raison pas de pression c'est vrai mais gars yi pas de pression ah Matar ngoog Kimba ngoog Tim Matar ngoog pas de pression Pape waaye Pape yow tamit doo génn sécurité Pape yow tamit yow Pape yow lan la Tim maa ngi noonu Matar ngoog mais grand Matar nee na pas de pression
2 buts à 1 El Hadj Keita door na. gars yi foo leen waay foo leen waay su ma jël foo leen waay sama xol neexul de. dañoo mën a de bu leen foo leen waay gars yi foo leen waay ah. foo leen waay. mais nag lii moom daa rus war nga c'est pas normal. ak yi ngeen di posé ci réew mi. dem na des na deuxième mi-temps bi. ak arbitre moo yàq match bi de. waaw arbitre moo yàq match bi. arbitre bi yàq match bi. yow moom bu ñu waxee rek nga bëgg arbitre bi yàq match bi. waaye loolu mënu nekk mais gannaaw xanaa boo duggee match bi changé. waaw bàyyi gars yi équipe bi ils sont bien. ah duggee dañuy yokkaat. da ngeen di yokkaat léegi yow qu'est-ce qui ne va pas. non mais dara noonu la nag c'est normal parce que tamit El Hadj tamit il a une bonne équipe mais Matar neen da ngeen yenu match bi de trop. non en fait équipe bi xamantewul la quoi. waaw équipe bi xamantewul la c'est normal. premier mi-temps il faut mu jaxasoo noonu. mais après deuxième mi-temps bi day jàll. day neex waaw kon baax na ci kanam. dañ ñoo mane bu ñu dugal benn buru bara dañ dugal ay jour dañ ñoo mane. yow moom. xaaral ma dem jël sama kuréel. sa kuréel bi tey du jàpp ne ana kuréel bi xaaral ma dagg ko sax. xoolal sa sëriñ tey ñaari sëriñ la contre benn équipe ñaari sëriñ la contre benn équipe tu vois mais ñaari sëriñ la contre benn équipe ñaari sëriñ bi ak sëriñ bi te yéen mënoo leen dara ci El Hadj Keita malheureusement pour vous mooy gañe woo leen dara jéem ngeen xonjom ba sonn El Hadj mënoo leen dara ci moom xaaral bal bi daw dara ngeen ci mënul xaaral ba bal bi daw yéen waaw yow dara doo leen ko gañe baax na maa la ko wax maa ngi lu koy gagné mais dama xamul man maa la ko wax man suba teel maa la ko wax remontada 3-1 lay doon jàppal loolu man de ci suuf yéen laa faral bindal téye ci suuf yéen laa faral waaye nag affaire yi nag commencé na xeeñ naqari quoi maa ngi xeeñ neexul xaw ma yan mais Pape ñii ay sëriñ yaa ngi waaye di loo sama patron bi waaye yow maa ngi bii mais xaw ma yan temps laa ko war a dugal boo demul naag mu yan la de wóorul de sori ko gars yi match bi mais suba seen yow sa team bi lañ mën a non mais dañuy égaliser sa team bi lañ mën a instant yi nii 2 buts à 1 dañ leen remontada instant yi fekk leen dañ koy gérer El Hadj amul dara El Hadj daa mën a fubal de El Hadj indiwul dara bilaay indiwul dara maas suba nga yaakaar ne di nga ci génn El Hadj indiwul dara waaw yow léegi lan moo tax fubal la yow damay fubal nii day fubal nii damay fubal nii deuxième mi-temps bi laay dugg deuxième mi-temps jot na di parce que damay dugg nii non damay dugg kon jaana Sifa mi ngi noonu le grand artiste Sifa Saloum bi dàqu leen a football. non Birame football rek lay def boo juddoo fekk baay lan la ci coon wax. boo juddoo fekk day démarré. kon gars yi nag football la génn terrain bi. bàyyi ñu mos gars yi ba pare. football gars yi match bi day démarré heure bi jot na s'il vous plaît. football rek yooyu yëpp. mais Babs si la ne. ah mais gañ rek gañ rek masque ñaar doo leen gañ dara. léegi yow fan nga far laa bëgg a xam. man fenn. Waly daal laa bëgg mu gagné. Waly daal laay mais goro yow fan nga far yow. yow da ngay football wala da ngay xaar Sidi. waxoo de. léegi. mais jéeg événement bi nu mu demee. événement bi gis nga ko demee ne. mais nag félicitations à toi. non yow laay félicité. non xaaral ma wax la. tu as réussi un pari boo xam ne vraiment deuxième édition mu mel nii. chapeau à toi di la ñaanal. sponsor yëpp ñëw fekk si la. vraiment parce que li nga réussir lu rëy la lu rëy la. vraiment félicitations. voilà. As tey lan nga ñëwee. mais Mass tey nii laa ñëwee sponsor bi. war na suba teel la neex na. waaw boo koy naan sa coono day wàcc. dama li ma jaaxal. waaw suba teel dafa mel ni ren ji daal ñëpp lay sponsorisé. non ren ñëpp lay sponsorisé. mujjee ñëw. teel a embarqué. teel a embarqué. foo dem télé yi foo dem fekk ko fa. waaw kon nag Mass tey la tey. waaw dañoo ànd ak président tey. waaw. pour gagner match bi. waaw moom ndax kii normalement waruñoo ànd ak moom te duñ gagné. gis nga rek président Ngok ma ngi noonu. ma ngi noonu. Subatel amené par Matar Diop Subatel son PDG
mais directeur. mais directeur. non man damay mos. yow dugal fii damay mos. oui bàyyi ma. noonu. mais directeur. mais sa équipe dafa mel ni équipe bu dëgër la de. ah. mbaa doo jël coupe bi. voilà Birane Ngom le directeur général du groupe Futurs Médias. mooy président ah waaw léegi ñoo ngi dem gaaya Ngom Matara Ngom mooy football tey Matara ay football tey gaaya Ngom mais Fodé maa di la gagné ana mais match bi mu ngi neex de 0-0 ba tey. waa ana team El Hadj. ñëwal ci tournoi bi Djiki Mbissane koy organisé wallaay Azim. te yéen ñëkkati leen dafa yomb te yéen a ngi waajal guddi bu rëy instant yi taloo leen amoo leen temps. waaw mais moom li mu organisé. waaw jëlal micro bi wax ko ñëpp dégg. day baax di xale waaye dafa am jom. waaw am jom nag xal waa ji mu noppi. organisé li mu organisé. waaw Sénégal gépp ñëw di ko teewee. waaw lii nag yombul. waaw showbiz bi. képp ku ci nekk di ci yëngu. dajale na la fii. li mu dajale nag yombul. saay saay mu la jot nag tabarkàlla mu paree na ko ñu jik ko nag tabarkàlla waaye nag muy suñu xarit. waaw waaw kon nag kontaan nañu trop. ñëw nañu. ana PDG pour Futurs Médias. mu ngi terrain bi borom flash. ba pare li ëpp solo mooy. waaw bu tournoi bi. waaw dafa am borom. waaw muy 1xBet. mais gars yi dégguñ la de. tournoi bi. jegeel micro bi. daa am borom. waaw. waaw nga ne tournoi bi. dama ne tournoi bi. waaw. tournoi bi. waaw. tournoi bi. tournoi bi. dafa am borom. waaw. kuy borom tournoi bi nag. waaw dimanche di nga ñëw. Ismaïla. dama ne ko tournoi bi daa am borom. waaw. li muy rëy ñëpp di fi daje. Sénégal gépp fu waay mën a nekk bu vendredi nga ñëw fii ci stade bu Ngor. li waral loolu. mooy tournoi bi dañ koo jox ko moom. muy 1xBet. 1xBet. kon mu ngeen jubóo. 1xBet. Djiki Mbissane Faye. lu mu nekk ànd na ko waa 1xBet. waaye tournoi bii mooy meilleur tournoi de l'année. tournoi bi ñëpp di xaar mooy tournoi bi nga xamante ni Djiki moo ko organisé. 1xBet nag di ñoo xam ni. 1xBet Ismaïla waaw. di ñoo xam ni. mel ni encaissé ngeen de. ñu neexal liggéey. mel ni encaissé ngeen de. mel ni nga insisté rek. réew mi leen ñor. tubaarkàlla réew mi leen ñor. def lu baax a leen ñor. kon yéen da ngeen encaissé. yàlla guddal seen fan rek waaw. encaissé ngeen. jërë ngeen jëf. encaissé ngeen. Ismaïla Modou Mbaye.